Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew yaakaar naa ne tey nag Bou Siteu lañ jàkkaarlool war a waxtaan ak moom ginnaaw combat bi nga xamante bi nii génn na ko digganteem ak Laurent Ndiaguo ayca ñu dugg ci waxtaan bi. waaw ginnaaw bi ma sant yàlla julli si Yonent bi di sant samay ñaari waajur di sant waa Géejawaay bu baax di sant waa Tiwaawoon Pël xam nga Cité Namara waa Apix surtout waa Apix di sant waa Apix waa ñàkk rob xam nga waa Kër Njaayloo maa leen di sant bu baax a baax ba jam ñaajo waa Tëngéej sama mafia bi maanaam man fu ne laa am kii daal ba jëppal xam nga Grand Yoff Grand Dakar asalem bi ñaari tali benn tali waaw di bëggee waa benn tali bu baax ak waa ñaari tali xam nga waaw gis naa dem mobilisation bi di bëggee jeunesse bi Pikine waa Pikine aw ma seen fay gis naa lépp nante yi waaw di leen ñaanal yàlla leen yàlla defal fépp fu nante nekk nag waaw maa ngi bëggee ñëpp nag waaw nante nag nekkul si maanaam nit ku bon wala dara maanaam nante si nit ku yor esprit gentleman nekk jàmbaar waaw nekk koo xam te ne xam nga waaw nga nekk nante daal xam ak nit ak yéene nit ki waaw looloo tax loolu mooy nante daal ak borom xol bu rafet ak koo xam day jàpp nag te yàlla tax day bëgg te yàlla tax amul naxante daal waaw di bëggee gaa yëpp di bëggee diaspora bu baax Ahmed borom Noo Carolina maa ngi koy sant bu baax di bëggee Seydina Aline borom yëmbal nekk armée nekk ba Amérique la nekk waaw Seydina Aline Ba maa lay nuyu bu baax sama moo tax guddi yi nii dama gars yi bañ a moytu rek tay armée Amérique bi laa ñoo nekk sama ginnaaw ci ay loxo yu wóor xoolal lii ma la wax tey xoolal tey fi sama niveau yóbbu koo xam te ne armée la Amérique ak koo xam te ne nii armée la France ñu koy wax Yaya doomu nday Badjo waaw Yaya Corniche doomu nday Paul Ala Ndiaye ñoom Badou Sora Ala Ndiaye waaw ñoom Baba Yoro ñoom ñëpp Xalil xam nga ñoom ñëpp maa ngi bëggee gaa yëpp daal am na solo bu démb tey ana nan ngay yeewoo tey ci suba waaw ni ma yeewoo rek muy yeewu jàmm ak yeewu waa lekk sama bëñ bi di gën a metti nii nag waaw te parce que démb ñëpp gis nañ affaire yi garab yi ma jëndoon di calmement bëñ ak bopp bi metti waaw te parce que combat bi démb dama yeewu fajar imagine toi nga war a xëy bëre yeewu si jouru combat bi nga yeewu dem voyage dem ci dëkk àll yi waaw di nuyu Assane Faye bu baax borom neex a fekk Morolan jantal mara koo xam te ni boolewu dara ki wax Assane Faye gis naa lépp dem ba may génne li nga ma waxoon yëpp gis naa ko. mais MMA amul gàllaaj. mais MMA yi amul gàllaaj mais man bu waaj moon ay MMA ay gàllaaj de dëgg la su ma neexee damay ñaanlu ji. même bu ma ñaanluwul sax waa Medina Baye ak waa Tivaouane ak waa Touba yow est-ce que xam nga ne man ay kilifa ñooñu pour yow man jeunesse bi nii ay booy ndaw yi nii rek ñoo may suivre. ba ci ay kilifa ay ñoo xam te ni ñu yàlla may baat lañ. ñoo xam te ni man nag maa leen di bégal Bou Siteu rek la ñuy topp waa Medina Baye oo ma seen fay waa Touba xam nga Serigne Mouride yeeg Touba ñëpp daal. xanaa amoon protestant bi nga xamante ni ñu ngi lay door amoon protestant ba bëñ bi di metti. non amoon naa protestant non bëñ bi ba may si suba gi la. maanaam waaw dama teel a yeewu. 6 heures du matin voyagé woon ma tas sonn noppaluuma manqué ay nelaw. loolu moo ma defoon bopp bi metti démb ak bëñ buy metti tamit daana laale ma ba may ñëw rek gis ngeen garab yi mooy indaaleeg yëpp ba ma bëree bara maa ngi wanawaat garab yi yee di nuyu gaa yëpp daal di nuyu àdduna zal oni o ma sa fay xam nga di nuyu sama maara yi ma jàppale ñëpp waaw suma papa Aline Gueye zal ba gis naa nu ma taxawoo suma papa waaw zal ba suma ménagère ak Ousin mu ñëw démb tey ana nan nga waaje combat bi nga xamee ne yéeg nga fi nga xam ne fa nga war a bëree waaw nu ma waajee combat bi rek muy combat bi ma waaj ko 6 jours. 6 waaw 6 jours laa ko waaj loolu képp kuy suivre Bou Siteu si sinabam di nga ko gis waaw képp kuy suivre Saalu Ndiouga Dia waaw coach Boy Niang nekk meilleur coach waaw Gori. mais lan ma waral 6 jours Gori maa ngi koy sant bu baax capital di ko waajee 6 jours. waaw lu tax ma koy waajee 6 jours rek muy jeunesse bi gëm jeunesse bi yàgg topp jeunesse bi. xam nga Bou Siteu ko xam ni Bou Siteu jeunesse bi laa fi nekkal xam nga ay autorité ay transitaire Saalu Ndiouga Kébé ku baax moom fa inscrire ku ñuy wax Zil Ba Zil Saw doomu nday Habib Ba Zil Saw maa ngi koy sant bu baax a baax moom ma inscrire transitaire boo xam te ni ça fait diamétralement opposé ak guddi si loxo transitaire yi ma nekk ay Bamba Fall doomu nday Rasul
jaa électronique xam nga ñoom pas waa Almadi ñoom Baye Mor gaay xeex bi di nga sant ñëpp ñu ñëw ci xeex. non sant ma de maanaam man képp ku ma defal lu baax dama koy wax man bu leen yaakaar ne sax may tudd nit ngeen jàppee ne ko ay sant di ma araftu man dama leen di sib de mais loolu du sant de maanaam loolu dafa bokk ci sama communication bokk ci suma dund maanaam nga ma gis ne kii waaye dafa bëgg Bou Siteu te yàlla rek a tax bëgg avancement Bou Siteu waaye kooku waaye su ma waxu si moom du ma gor waaye Bamba Fall di la ñaanal yar na sa jàmm yàgg sama transitaire bi waaye ok ñu ñëw ci xeex bi waaw ñu ñëw si xeex bi arbitre bi sifflé ñëpp xam ne Bou Siteu man moom sama xeex kenn dootu ko naatable ci làmb te parce que gis nga lii king boxing la king boxing yàgg naa toog si plateau yi naan Laurent Ndiaguo di wax naan dama jaar kën fu yaa ngeen ko dégg sama mag bi dem Amérique fan yi sayar di ko ñaanal yàlla dafa di ñuy ñoom gedda ñi mu nekkal foofu Amérique kën fu lay doon def karaté ka boo xam te ne seen tur maanaam fu seen tur yam na ko ba supérieur seen tur yooyu waaw mooy loolu ma yàgg a nekk xale bu ndaw avant may suivre lamb ma yàgg a topp ko lycée muy entraînement karaté ma yàgg a takk ceinture di karaté lycée Limamou Laye ma nekk xale bu ndaw mu nekk sama bopp man lépp lu ma pratiquer rek gëm ko nekk ci rek loolu nekkul luy nax saay sama yaram man dafa nekk sama yaram karaté xoolal démb bu Vandam bi waaye mooy tournée bi bu Vandam bi laa ko dóor waaw roulade bi ok mais bu 5 jours yi nga xamante ne moom nga préparé combat bi est-ce que nekkul 6 jours dimanche est-ce que nekkul erreur ci yow parce que démb dañu gis xeex bi Laurent Ndiaguo moo la dominé ci côté yëpp waaw moo ma dominé premièrement bi moo ma dominé xam nga bu nit mun nga ne moo la dominé mais si tànk ku dominé ci tànk dama ko benn wekk nga ko wekk bu ko dal ci biir te moom dalaa waaye yow xool kii naan benn wekk yow combat bi nekkoon démb man mii doon ko xeex toog di wax ak sénégalais yi nga naa ma benn wekk Laurent Ndiaguo dóor naa ko fa 4 wekk yoo xamante ni nii waaye ça fait diamétralement ëpp baa leen di seetaan ay daggitu combat dee leen seetaan commencement ba cat ba yee bu lépp lañu seetaan voilà waaw di wëndeelu di nekk foofu di waaw muy bu Vandam bi yàgg nañ toog émission ma koy wax di ko fooyee sax di wax naan kii bu Vandam bi bu ma ko defee te boobu dama ko mën maanaam taxaw ni roulaat sama tànk yi ma tourné roulaat dóor la tànk bi fii si kanam wala si lex démb boobu la mooy roulaat mooy bi ma ko def noonu mu tërëf ok ba tey bi ñu jógee jàmm gën moom nee na affaire de 50-50 moo am ci bés bi mais ñëpp xam nañ ne moom moo la gagné ñëpp xam dañoo bëgg na def 50 man de instant yi adduna bi ñëpp ak mooy félicité maanaam Laurent Ndiaguo fekkoon gagné wu ma ko sax est-ce que xam nga la moo tax arbitre bi yëkkati so maa ko gagné de Laurent Ndiaguo am na ñetti affectirement ci biir sport bi te bàyyiwu ko xel man bàyyiwu ma ko xel laaj ma ban affectirement gis ngeen ba arbitre bi naan ko fii nii ne ko nii benn affectirement ak beneen boo xamante ni nii Laurent Ndiaguo dañoo atte mu dóor ma foofu doon may nañ ko ñooñu seen affectirement nekk ñu fii naan la ay di yëkkati comme arbitre fii maanaam lii sport niveau la maanaam arbitre yi ñu qualifié arbitre yi ñoo doon arbitré. mais yow da ngaa yëkkati arbitre bi ba ci kaw am ñetti affectirement yoo xam te man aw ma benn affectirement. mais yëkkati arbitre bi nga yëkkati arbitre bi yow loolu est-ce que loolu tamit sanctionné wuñ la ci. mais sama yaram moo tàng deret du géejawaay bi yëngu. nga yëkkati ko. moo tax mooy ba ma kaawtee Laurent Ndiaguo. may daw di ko songo arbitre bi daw kott ma. lem sama loxo def ko nii ma nekk si ginnaawam. ak instant yi xadar bi nekk ci man ak kattan bi nekk ci man ak arbitre bi nekk. zaaru koo xamante ne nii. comme benn bëy buy soogu juddu mu kottu ma moo tax ma ne ko gisoo dama benn loxo laa ko yëkkatee mu jóg te su ma ne ko dama naa ko fipp damm ndigli mais xam ma rek mais damay xam ne lii sport tubaab la dama war a fair play moo tax ma yëkkati ko wàcceewaat ko mais bu ñëpp nee nañu ñàkk entraînement bi moo waral démb bi la Laurent dóor da ngaa kaaw bu ci arbitre bi jàpp moom dem nga ndox ma waaw boobu moom kaawte naa ndax première kii bi la c'est que boobu moom man maa def loo xam waru ma ko def te parce que damaa gëm damaa gëmm moo tax waaw damaa gëmm moo tax gisoo yeneen yi ñu bëriwaat yëpp kenn gisaatul mu uppercut ma mu bëri ndax dama ko doon xool ndax fee damaa juum ñëw mu uppercut ma boobu gisuma ko de mu uppercut ma sama adducteurs yi tànk yi ñaari adducteurs yëpp damm moo tax ndeysaan ku xamul kaawte moo tax buñ dóori nit la mu këpp nga naan dañ kaa dóor mu daanu da nga na xamul kaaw man bu ma juddoo ba léegi nit musuma kaawte yow man ñaata at laa nekk ci lamb 2016 ba nekk bu le ma nekkoo ci lamb kenn musuma kaawte sama adversaire yëpp maa leen du ma dàq ci leen xeex ak ñoom xeex yu métti mais démb lañ may soog a kaawte bi nga ñemee kaaw lan nga yëg bi ma ko ñemee sama tànk yi damm
ma ni nii mais damaa dem instant yooyu daanu rek moo fa desoon te parce que am na ñu fa njëkk a bëre ñu kaawte la ñu tëdd. man ma encaissé coup bu gën a dëgër boobu te parce que Laurent Ndiago ku ko xool xam ne MMA bi ñaata mois la ko préparé. ñaata mois nee na waajul de combat am la. non MMA bi yàqu woon bi mu waroon dem Lyon. waaw man tey doo ma bërtee de tey loolu yàq ma defaraat ko leeral sénégalais yi te parce que Bou Siteu sama niveau dépassé na fu may waxatee loo xam te ni sax maîtriser wu ma ko man léegi àdduna may suivre kon lépp lu may wax rek damay si dëgg laay wax képp ku bëgg Bou Siteu xam ni lii may wax kat lu am la waaw ba ma dóoree ma kaawte ma tërëf instant sama cëru tànk yi damu na mais damaa xalaat waa Géejawaay waaw xalaat ay wax yi ma doon dégg ci combat bi jël na Laurent entraîné wul topp publicité yi mais publicité liggéey la wala du liggéey. liggéey la mais dëgg la yoon la ma am combat. mais du ma nekk fii di topp sama combat di entraîné am ay publicité yuy génn. ma am jabar am ñaari doom sama papa yaakaar ma sama yaay yaakaar ma. ma nekk si publicité di si yëg sama bopp. keroog émission bi moo doon def sol sarbet bi. xam nga ñu bëri ñu ngi yaakaar ne sax damaa nekk si ay boîte si ay logement nekk fa di dund naka su dul noonu man bës bii ni ma am wallaahi du nekkul bës buy dem mbay ja nekkul bës buy dem soirée nekkul bës boo xamante ne nii maanaam képp ku bëgg Bou Siteu di nga am lu la naqari ci Bou Siteu te parce que ñi ma bëgg bëri nañ bëri boo xamante ne nii jeunesse bi waruma leen teg gàcce waaw ma xalaat yooyu noonu yëpp ma nekk suma ay liggéey bi may sol sarbet bi noonu boobu dama doon def tournage waa Aztec may liggéey ak ñoom def ak ñoom tournage boo xam ne 4 heures si ngoon ba 1 heure du matin ma nekk suma ay liggéey ñu ma siy fay ay xaalis boo xam ma siy gis sama bopp di nuyu sama ménagère bu baax ku si mel ne Mamar business attitude te parce que léegi lii moo lay wane sama niveau dépassé na yéen niveau yi si côté lamb Zal ba mooy sama ménagère ci côté showbiz waaw ku ci mel ne Mamar képp kuy influenceur xam nga Mamar business attitude mu nekk suma ménagère di ma wan nu ñuy amee ay millions ubbil ma compte ku ci mel ni Ahmed borom nookarel naa ñu ubbil ma compte banque da ngaa sangu mais ne la woo samay compte léegi di buukalewu waaye yow waaye ça fait diamétralement opposé ak ci loxo yi ma nekk ak ni may tegee ci kon ma koy gis ndax démb may nga gis nañ nga may Laurent 50 000. waaw mais xam nga rek. may ko xaar da ngaa kontaan wala. damaa kontaan parce que combat bi dañ ma see jàppale man léegi man léegi xoolal maa lijjantee du sax comme nit jàppale ma nii ma koy nëbb non. combat bi dañ ma see jàppale yow 2016 ba léegi maa ngi nekk si làmb. gis nga combat yi ma fi am yëpp yaa ngi daan dégg jàppale combat bi jàppale yi ma si am. Babacar Ndiak yónnee ma xaalis boo xamante ni nii. Iliman Lam suma papa jox Cheikh Lam xaalis ne ko joxal sama doom ji mu préparé mais xoolal acte bu rafet boobu. dana ko joxal ma sama doom ji mu préparé combat am. d'accord mais transitaires yi ñëw ku nekk yónnee ma xaalis. bu dinañu ñëwaat ci loolu ñu dem ci. Aji Ndumbe promoteur yónnee ma démb 400 000. ma ëpp Laurent Ndiago xaalis non si côté 50 000 day leer de. si côté 50 000 yi ma tax parce que geste bu nice la wax. Bou Siteu toog Laurent ñu toog si plateau bi Laurent Ndiago ne. combat bi da see wéet sama yaram daw. wallaahi instant boobu su ma yoroon ay millions comme ma toogoon ni yor sokos nii mu am ay millions nii. bu ma dul jox Laurent Ndiago 1 million na ko téye yàlla naa dee. mais si plateau la après nga ko koy jox. dafa toog ne dafa wéet ci combat bi. d'accord kenn jàppale wu ko moom. kenn jàppale wu ko te man combat bi dama wéetu ma ci. bàyyi naa wéet léegi ci combat te parce que si ay loxo yu wóor laa nekk. ma yërëm ko ne ko léegi amul problème su kii bi buñ pare may naa la bu nekk moom sax ay kii. ne ko may naa la fukki junni te jox naa ko avant muy ñibbi. ñu bëri ci Sénégal yi dañoo d'accord ci verdict bi nga xamante ni arbitre bi joxe na ko niil nee nañ warul woon am dañu war na am kenn am ci victoire yéen ñaar. waaye niiluñu maa daan maanaam ñëpp ak may félicité maanaam xoolal maanaam bu fekkoon niil la sax waaye comme nii comme mu nekk niil. xam nga la moo tax joxuñu ma arbitre bi mënul yëkkati sama loxo foofu te parce que Eric Favre dafa xam ni ñaari xale yi joxe nañ. kon fii nii nañ yëkkati seen loxo mais ñëpp xam nañ Laurent Ndiago 3 effectivement laa ko gagné loolooy victoire bi. ak yenu bi ma yenu arbitre bi. te loolu du yoon. mais loolu dañ la ci waroon disqualifié. dañ ma si waroon disqualifié mais damaa xeexu jàmbaar ba tubaab bi ñëpp di yuuxu. grand théâtre jeunesse bi ay waay jeunesse bi yéen yàlla na seen jàmm yàgg. mais suba démb laa xam ne nag jeunesse bi yëg ngeen ma. wuyul Ousseyn waaw Bou Siteu moment bi nga wéqee Laurent Ndiago. public bi yuuxu lan nga sentir bi ma ko waa kay gis nga. xoolal wékk boobu ma ko wékk
maanaam sama tànk ba muy jóg Laurent Ndiago gisu ko. maanaam sama tànk fit la man sama tànk xam nga yéen si lamb rek ngeen ma xamee. mais kenn xamul. avant ngay dem waxoon nga ne da nga koy wékk. dama koy wékk taw maa yow def na émission ma wax la ko. mu ñëw ma wékk ko wékk boo xamante ne ni fii la ko dal dafa am sens ba laal bu ko laal fii maanaam nii lay def day nelaw. te parce que boobu dama ko natt droite bi la. heure bu ñëwee ma remise ko gauche. moo tax man bu leen yaakaar ne xeex ay gauche droite la. démb presque droite laa xeex ak Laurent Ndiago. mais ak démb li nga daj ci combat bi yëpp da ngay continuer di dem ci kickboxing bi wala da nga koy arrêté moment bi. non instant yi démb moom dama ne woon damay bàyyi kickboxing te parce que démb sonn naa sonn boo xamante ne ni sama koofur bi aw ma koofur. aw ma koofur de. maanaam deretu géejawaay bi laa doon demee. maanaam Laurent Ndiago bu ma ërtaloon noonu walaay duñu damay sax bàyyeeku tëdd ndax damaa jeexal amatuma koofur. d'accord. barke Serigne Touba Mbacke amatuma yow yaa doon wax bi ngeen bëree arène ba pare. waaw nga ne ko dama bëgg ñu def MMA tëj kaas bi ba kenn du am foo jaar daw génn. waaw loolu maa ko waxoon. waaw te gis nga foofu dañoo tëj caaxi. dañoo tëj caaxi ñu xeex te gis nga lépp maa koy attaqué day daw génn bu la leen saako bu fa amul woon kon romb na saako yi. bu fa saako amul woon romb na saako yi man Laurent Ndiago doxul sama kaw Laurent Ndiago buy dox si sama kaw xam nga na la dox si sama kaw tànk lay indi mais ni kuy ñëw si man. mais heure bu ñëwee dama koy remise gauche mu dellu. ñaata gauche laa ko fa remise. moo tax ku naan Bou Siteu mënul xeex wala ay Bou Siteu mënul maanaam yéen comédie bi sax moo tax yenn booy yem ma dinaa wàññi comédie bi. waaw damay wàññi comédie bi léegi di dëggal te parce que démb wane naa jeunesse bi teg nañ seen bët ñëpp ak may félicité. di kontaan ñëpp si victoire bi nag jeunesse bi laa ko may. waaw jeunesse bi moment bi. boo xam ne mën naa ne Laurent Ndiago daf la ko ameel parce que gis nañu Laurent doon xeexee ci combat bi. dóoru soxor yi mu doon dóor loolu. waaw maanaam gis nga xam nga maa Laurent Ndiago bu ñuy bëree nii nekkul Laurent Ndiago maa ngi moom ñooy bëree de. maanaam li nekk ci ginnaaw ak li nekk ci ginnaaw Bou Siteu ñun maanaam noonu la ñuy bërantee maa ngi moom. démb loolu laa xeexee ak moom. waaw maanaam ñi nekk ci sunu ginnaaw. du maag Laurent Ndiago de dafa am lu nekk ci ginnaaw am lu nekk sama ginnaaw. loolu noonu lan la waaw mafia. loolu lan la mu nekk mafia boo xamante ne ni maanaam ñëpp xam nañ ne Laurent Ndiago mafia moo nekk ci ginnaawam. te man ak ñoom mafia bi. dëgg la ñun ñëpp nag ay Baay Faal lañ mais ci côté lamb ak ci côté maag Laurent Ndiago dër bi la. waaw mais gisoo maag Laurent Ndiago buñ tàqalikoo rek dër bi day wàññeeku. mais buñ defaatee nii sax da ngay gis dër bi day duggaat. maanaam dër bi du maag Laurent Ndiago de ci biti. maanaam li topp ci suñu ginnaaw maag Laurent Ndiago guddi yi. waaw ok am na solo léegi bu combat bi jeex na muy sa première xeex MMA. première victoire. mu mat si nii léegi fan nga jëm ñan ngay laaj. waaw fi ma jëm muy kii laay laaj. dof bi ki doon bërëg rek. Allez Ngalani. Allez Ngalani ça fait diamétralement opposé ak si fi ma jëm. te parce que démb Camerounais la mais nan laay ñëwee ci kickboxing am victoire première bu leer xeex fa xeex bu rëy ba tubaab bi ñëpp kontaan. kon fan laa war a jëm ci Allez Ngalani. est-ce que xam nga Allez Ngalani. waaw yow Allez Ngalani du dara dama ko seetaan gis ci moom ay faay. waaw. dama ko seetaan mu xeex combat bii passé ma gis ci moom ay faay ma ne kii buy xeexee ma corrigé ko duma Allez Ngalani. loolu est-ce que Allez Ngalani toll na ni guy gi bi muy bëree 2009 ni mu toll woon ci forme ak yëpp est-ce que jaawale woo. toll na lan. guy gi. wallaahi yow mais man est-ce que waxuma Allez Ngalani junior bi kon. kon da ngaa juum daal. non maanaam c'est que si kii maanaam li mu wax. man Allez Ngalani bi may wax. bi bëree woon ak kan fan yi. bi moo bëree woon ak Reug Reug moo bëree woon ak Reug Reug. amaat na ko Allez Ngalani boobu laay wax. boobu la wax tamit boobu laay wax. maanaam dafa xeexu cuune. ok Allez Ngalani boobu laay wax. da ngaa gis faay ci moom. dama gis faay ci moom xam ne kii nii bu Eric Favre boo tëggee sama combat maak Allez Ngalani loolu moom bàyyi naa ko sax suma loxo papa Aline Ngueye. te xam naa ne Aline Ngueye dina wax ak Eric Favre. te xam ne guddi yi nii Eric Favre lu ko Aline Ngueye wax ci man mu ne waaw. te parce que maanaam journée bi fi ma yóbbu bis bi. maanaam Eric Favre xam na Bou Siteu fu mu yóbbu bis bi de maanaam ay Balde ñu koy jege ay Max ak ñoo ñëpp ay Yaya Diop Yaxya Diop ñoo ñëpp wax nañ ko Bou Siteu fu mu yóbbu niveau bi te parce que Eric Favre amul jot. waaw di nuyu jabaram madame Nathalie. madame Favre. madame Favre ma la mos a fàtte madame Nathalie. ok bu dul Allez Ngalani ak kanaat parce que adversaire yi bëri na. waaw adversaire yi bëri nañ ak ki su mel ni kii mooy. ki doon bëreeg Siteu ki kaawoo woon Siteu te parce que loolu dafa nekk lu ma métti.
waaw da ngaa bëgg a jël revanche bi. dama bëgg a jël revanche Siteu mooy gaan bi ko kaawoon. kooku laa bëgg a jël ñëw fayul yalmin bi. waaw yaa ngi jël risque. maanaam instant yi xam nga yéen a maa ngi jël risque démb laa bëri gis ngeen ni ma toll. maanaam su ma ñëw instant yi su ma amaatee combat su may ñëwaat Bou Siteu bi ngeen di gis. ak li sama coach su góor yi ma moom ñu am lu ñu waxtaan sànq mu am lu ma woo ne ma xam naa li la manqué. kon da nga yokk 6 jours yi nag état bi ma indi woon yëpp góor yi moo ma ko teg. liggéey ak man cardio. maanaam su ma neexoon indi volume te dara du fa nekk mais gis ngeen ni ma xawee jeex noonu. cardio bu doy la ba la góor yi liggéey ak man. coach su Boy Niang xoolal tey sama niveau kuy coach su Boy Niang léegi moo may coaché. perfect. waaw. parce que Serigne Touba Mbaa góor yi di ko nuyu bu baax di nuyu gars yi nekk ñëw coach su Ibou ma ñëw maanaam ñëpp bëgg ma daal ci salle bi. ok boo jógee foofu. ba tey waaw saalu Njuga Kebe. adversaire yaatu na ak kanaat. non ak kii men Bombardier sax dëgg la ñoo bokk mennum Sénégal mais maa ngi moom instant yi ci kickboxing bi li jëndiw ma ay yooyu te parce que damay liggéey Bombardier bu jëlee sama combat si kickboxing bi ma defaral ko te pare naa pour ñu xeex waxuma si lambu yee de lambu yee moom da ngaa soxor sa épirkili laa ragal ak sa ni ngay kiiwee gars yi di ko dugal di naan ay dis man yooyu laa ragal ci Bombardier yi te bu la dóoree ci nopp day fël sax day mel ni day aw sa beneen nopp. te ngaa tàggu ay dara ba pare bala ngaa dugg ci Bombardier. non ay dara sax moo la gën a xam ne fit bi nekk ci man. ak capacité bi nekk ci man ak jàmbaar bi nekk ci man ak nante yi xam booy bii mooy kan dëgg la dinaa comédie nii de ñii ne xoolee day comédie rek mais di xam nga damay comédie. ñëpp gis nañ ni may comédie di bégal gars yi mais xool démb xool leen ma si kickboxing bi. loo xam ne du làmb maanaam taxaw reyante dóor ba nit dee sax. xaj na ci wala ñu dóor la nga xëm nga kaawte xëm démb xool leen tey sport bi ma duggaat sama niveau léegi dépassé na ay lamb. léegi niveau yi fu mu toll kon. temps yi sama niveau. kickboxing lay laaj ak MMA. waaw. li leen doon diwal seen kanam yi lan la. li leen doon diwal seen kanam yi avant ngeen di xeex. non loolu benn kii la tey xoolal sama niveau fu mu demee ba may préparer combat di taxaw gars yi di ma def nii di ma kii. tey dama yàgg a rêvé taxaw ñu may maquillé di ma def nii. mais yéen ñaar ñëpp lañ ko defal yéen ñaar ñëpp lañ ko defal kon yéen a bokk niveau bi foofu. waaw ñoo bokk niveau bi mais man si sama niveau laay wax. tey jii sama niveau ku si laxasu. Bou Siteu nga laxasu si niveau am. mais ñëpp xam nañ ni maa nekk en top. boo weddee loolu bu Modou Lo de suba seetil Modou Lo mu def émission. ak man nga boo ko seetee ba pare nga dugal ko ma may la 5 heures de temps. nga ñëw jël si ma ñu def émission nga dugal ko ci internet bi. yow yaay ëpp ay vues que Modou Lo. waaw loolu nga bëgg a wax. waaw yow ça fait diamétralement opposé. sa niveau fan la toll. waaw tey boo doon def centage. comme maanaam. maanaam pourcentage bi ñaata pour cent. 90%. si ñan. 70% si niveau bi ci bëri yëpp. toll niveau. koo tolloo niveau ci Sénégal sax. kan laa si war a tolloo niveau sax. kan waaye ça fait diamétralement opposé. ça fait diamétralement opposé ak tolloowuma kenn. ndax xool naa ba xool ni roi des essence nii rek wallaahi. Modou Lo xam naa ni loolu xam naa bu koy seetaan sax maanaam. ay ree da koy jàpp daal mais moom xam na ne sax guddi yi nii bu dee lamb rek la ñuy wax. ku lamb bàyyi xel guddi yi nii Bou Siteu la lamb bàyyi xel guddi yi. ñu bëggul lamb sax instant yi Bou Siteu waaye instant yi maa ngi roi des arènes bi waaye. waaw maa ngi roi des arènes. parce que Serigne Touba Mbacke maanaam fi sama niveau toll moo tax man la maay roi bi. d'accord te parce que xoolal tey niveau bii ma toll. Modou Lo mooy roi bi mais doo dégg sax nit ñi di wax si moom. Bou Siteu. wuyu conga sa xarit Issa Ndiaye borom Ayra Law. waaw Issa Ndiaye borom Ayra Ndiaye nekk nag Ayra Law nekk commerçante bu mag. di dem ay Siin ak ay Suisse ak fu ne di jënd ay tissus yoo xamante ni nii ça fait diamétralement opposé ak tissus yu muy jaay. waaw borom doom Ndeye Waly Seck. Issa Ndiaye borom Ayra Law. Issa Ndiaye borom Ayra Law léegi rek ñu ngi doon déggante téléphone yàlla na sa jàmm yàgg. koo xamante ni lépp lu mu wax def ko. ay te tàggoo. kon jeex na nii. lamb ji nag lamb ji nga bu fekkee bëgg a jeexal lamb ji ñëpp a ngi woote. non instant yii Sidi yaa ngi may woo moo tax xam nga rek. ñëpp a ngi woote. tey mu ñëw seet si fi sama doomu ndey ne ko tey baa mu ñëw ndax damaa sonn ndax jeunesse bi gis nañ ni may daj ci jeunesse bi. wala fan yi passé social bi ma doon def si prison yi mais lu baax da ngeen ko war a di wax. mais xoolal lu rafet loolu te waxoo leen ko. su Bou Siteu def social ban mbër nga mës a dégg ci réew mi bu def social bu jëm si prison yi di may prisonniers yi ay ñam di leen dugalal ay xaalis ban mbër nga mës a dégg ci kii kon bul ma tëkkale te benn VIP lu ma moroomu VIP
amaana Ama Baldé moom mun naa ko di lëng sax di ñuy ànd mais keneen munul takk sama niveau Ama Baldé rek laay cofal si sama niveau. lu tax ngay cofal Ama. te parce que Ama Baldé mooy suma xarit. moo bëgg Bou Siteu ba ragalu si dara man sama diggante ak Ama Baldé ragalu ma si dara de. kooku daf maa bëgg dañ ko dund. ñu dund ko 2015. jaar prison. ñu dund ko mu nekk weeru koor nag. man loolu chaque jour dama koy wax Ama Baldé nekk jàmbaar koo xam te ne waxtu julli du ko raw. te dëgg la dafa am nattu ñu arrêté ndooñu mais teewul kooram googu dogu ko. da doon woor di woor di julli ba ñuy defeere di ñu yóbbu prison si kaaf bi chaque heure waxtu mu jàpp di julli ma ne man kii mbër la wala lan la. mu yéem mu nekk koo xam te ne xol bu rafet la yor. léegi yow làmb ji lan lañ mën a xaar ci yow moment bi arène bi maanaam pas boxing bi nag. non arène bi moom instant yi nii moom naa bàyyi yenn booy li ma war a lekk ci arène bi bàyyi ma si bàyyi booy ndaw yi. waaw na gars yi tëgg booy ndaw li ngeen ma war a fay si arène bi. te parce que léegi sama niveau léegi ci king boxing bi la. promoteur boo xam ne sa premier combat ñu fay la ay centaine de waaye kenn du Eric Favre. ban promoteur nga ko dégg si lamb ji ban koo xam tëgg la ba pare fayal la saal jox la ay gants jox la ay box jox la say alimentation yi may lekk. est-ce que xam nga ne combat bi li ma doon lekk sax Eric Favre moo ma ko doon jox. yan xeetu plat nga doon lekk. maanaam lan nga doon lekk. ay tacos ay bërigo déggal burger ay burger xam nga ay hamburger ay pizza yoo xam ne nii maanaam commande la. ndaka de tubaab bi bu la tëggalee. si man li ngay lekk sax chaque jour da ngay dem ñu lay servir sa lekk. waaw ba ci li may naan ak yëpp baari bi ñu yóbbu leen king boxing papa baari. booy boobu est-ce que xam nga ne booy yi nii képp ku si dem ak man king boxing dama lay dóor ba nga dee ci biir king boxing. mais yow king boxing ban booy nga ñemee xool ci làmb ji ay papa baari wala yenn booy yoo xamante ne nii boo indee Malick Ndiaye ma dóor ko ba damaat beneen bëñam bi xam nga bii passé dama ko dóor ba damm benn bëñam bi indi waat nga yóbbu Malick Ndiaye tey jii ku ko woon ne ko Eric bu ko woon ne ko Bou Siteu yéen ñaar king boxing wallaahi du ko jël. te parce que xam na lu mu fay daj ndax am na fu ñu jaar ma dóor ko ba damm benn bëñam konko. bi pe nga ku bari tàggatoo mbokk internet yi. waaw di tàggatoo rek di sant tamit ñu jàpp si combat bi Aji Ndumbe maa ngi koy sant bu baax démb veille combat bi si jour combat bi laa taal suma oto dem ba këram ñàgg fekk ko fa Aji Ndumbe waaw di ko sant bu baax a baax di ko. ay pap yoo xam ne chaque jour dama leen di bàyyi xel Ahmed borom noo Carolina maanaam man ñi ma bëgg dañ may conseil naan ma bukutu mën a dégg si coow xam nga yooyu dafa baax maanaam nit mu nga koy jàppale sax di ko may xaalis yooyu noonu te doo koy conseil man conseil moo ma gënal xaalis man yenn saa damay seeti kilifa sax mu yëkkati xaalis bu bëri may ma ko bàyyi ma dem gis nga boo ma bàyyi ma dem doolu te ñi ko def ñëpp gisatoo leen ma te parce que soxlawu ma loolu man damay soxla xam-xam boo xam te nag ma koy wax di ma koy jëriñoo pour ëllëg bu ma la gisatul may demee xam-xam yu rafet yi man noonu laay jàppee nit waaw di sant transitaires yi bu baax ñoom Ndiago Euro sonn nañ ci combat bi Khalifa Tine international sant naa la waaw kon xam nga ko dèjà xaalis bu bëri la ma yónnee ci combat bi waaw transitaires yi xam nga ñoom Ndiago Euro ñoom Cheikh Mbaax gis naa gars yi ñu si jàppee ñoom Bouba ñoom Beuz nekk port mool 1 waaw mool 10 aw ma seen fay sin saw di la ñaanal yàlla defal la jàmm quoi Bou Siteu maanaam ñu koy jàppale moom fa parce que xam nga ne man damay yéen saa damay gërëm ñii ñu ma jàppale de mais wallaahi gërëm moo sax ñi ma war a gërëm parce que ni ñu may jàppalee ci mel ne ay Abdou Aziz Diouf président AIC Asalem bi di ma jàppale ci côté koppar ci côté xaalis di nuyu Amadou ak Ousmane waaw di nuyu seen yaay ji xam nga Baye Fallou waaw di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm bu baax a baax di bégee daal képp kuy kii Bou Siteu rek diaspora bi Ahmed borom noo Carolina. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.